amiin léegi nag arrestation yu bari yi waaw man ni ma ko gisee bu njëkkee mooy ñaawlu ko ndax li tax ma di ko ñaawlu mooy damaa jàpp ne teguwul ci aw yoon. ñàkk a tegu ci aw yoon tamit mooy nit ñuy jàppee boo ko xoolee dafa mel ni dafa am genn wet guñ singali su fekkoonte ne dañ na sax ñi nga xam ne dañ doon mars wala ñu doon def nangam mais fi mu ne nii boo xoolee li ëpp ci ñi ñuy jàpp rek maanaam dafa am genn wet guñ am guñ féete wala am benn gis-gis buñ am ci politique rek loolu moo tax ñi di leen topp di leen jàpp. loolu nag dafa am maanaam man ab conseil bu ma ciy jox président Macky Sall conseil bu njëkk bi mooy dafa am ñeenti personnalité politique yu am. waaw ñeenti personnalité politique yi benn bi mooy ki nga xam ne dafay politique président Macky Sall la tànn mooy ab leader am moom la gëm ku mel ne ñoom Abdou Mbow mel ne ñoom Doo Sam mel ne Thérèse Faye ñooñu ak ñoom ñi nga xam ne daal Macky Sall mooy seenu leader moom lañ gëm dañ Zahra Iyane Thiam ñooñu loolu personnalité la ci politique dafa am nu leen Macky Sall wala traité parce que ay waa këram lañ am ñoo xam ne ànduñoo ak yow maanaam ay personnalité politique lañ mais ànduñoo ak yow dañoo jël beneen leader muy Bougane muy Sonko muy keneen Abdourahmane Diouf ñooñu yow ñoom dañuy politique mais yow doo seenub leader ñooñu tamit dafa am noo leen war a traité dama war a tegu ci démocratie am keneen koo xam ne moom mi ngi ci biir langue politique bi nga xam ne mënoo ne maanaam day def effort yu man pour sàmm relation ak pouvoir di def effort yu man pour sàmm relation ak opposition nga xam ne day nekk ci digg bi effort yooyu muy def nag pour bu coow amee bu lëj-lëj amee mu permettre ko maanaam kooku it personnalité politique la tey ku mel ne Sidi Lamine mën nga ne moom la ku mel ne ñoom Alioune Tine ku mel ne ñoom Seydi Gassama ñooñu dañoo nekk ci biir ëttu politique bi di toog di fi maanaam lépp lu am ci politique yaa ngi leen ciy gis mais da nga leen di gis ñu am relation bu normal ak opposition mais noonu la ñuy sàmmee tamit relation bu normal ak pouvoir nga xam ne mënoo leen a ndayalee ne pouvoir lañ mënoo leen a ndayalee opposition lañ ñooñu dafa am lu ñu leen war a traité parce que loolu mooy seen taxawaay am nag ñeneen ñoo xam ne moo tax nag may wax ji mooy ñoo xam ne ñoom politique leader dugalu leen ci mais ab ngëm-ngëm moo leen ci dugal ngëm-ngëm bi ñu am moom moo tax ñu am leader mais bu leader boobu ànd woon beneen leader ñëw taxaw fi ñoom duñ xàmmee leader bi ñoom ngëm-ngëm bi ñu am la ñuy demee loolu mooy comme Karim Xurum Xaq comme Guy Marius Sagna comme Pape Alé Niang comme tey mën naa ci dugal sama bopp parce que man mën na maa waat ci alxuraan ak koor gii ma woor bu Ousmane Sonko falu woon tey Macky Sall folliku Ousmane Sonko ma xool xam ne kii kat dafa bëgg a toroxal Macky Sall mi dong waaye lii mu koy teg dara justice nekku ci dara bëgg a topp yoon taxu koo jóg waaye bëgg a ay mer ak ay fayantoo moo tax wallaahi alxuraanil asiim ma summi sama grand bubu ànd ak moom ban bokk dee wala ñu jox ko àqam waaye du ma nekk ci réew mi mu nekk fi ñu koy jaay doole ma toog di ko seetaan xam nga man kon maanaam maa ngi ci politique bi mais man nekkut ne ab leader ma dugal man ngaa wax ne Cheikh Omar Diagne nit kooku la mooy ñooñu ay idéologie lañ am moo leen dugal ci ëttu politique léegi nag damaa gis ne muy Pape Alé muy Guy Marius Sagna muy Cheikh Omar Diagne muy ñoom Karim Xurum Xaq nga xam ne ñoom idéologie lañ am ci biir politique Macky Sall ni mu leen di traité dafa normalut parce que ñooñu mooy ñi nga xam ne tey bu Ousmane Sonko falu woon tey Macky Sall folli ko tey maanaam selon que ni muy demee rek mën na leen a boolewaat ñu bokk di ànd maanaam nga xam ne Macky Sall tey bu folli ko woon tey ñu bëgg koo ne ko dañ lay jaay doole wala dañuy jaay doole Aliou Sall wala ña ngay jël kër Macky Sall ak ña ngi koy nangu wala ña ngay nanguy otoom wala nangam ak nangam mën naa laa waatal ci yàlla bu geesoo dana gis Karim dana gis Cheikh Omar Diagne dana gis diw dana gis Baye Alé Niang su boobaa nag damaa ragal ndaje ma ñu war a dajawaat pour ëllëg pour war a mën a jëflantewaat ci leneen lu concerné Sénégal maanaam gis ba ñaaw ñooñu mën nga leen a traité en tant que ñoo xam ne dëgg la position yi ñu jël ni arrangé wu la waaye am na foo war a yegg fooy egg ak ñoom ci guerre ëllëg a tax te Macky Sall day sumb ay guerre yoo xam ne day bëgg guerre bi jeex du jeex fii nag guerre am ak PDS da caa dugg ba bëgg na guerre ba jeex mënta jeex guerre am ak Khalifa Sall da caa dem ba àgg ci foo xam ne bëgg na guerre ba jeex mënta jeex guerre am ak Sonko mi dem na ci ba nga xam ne fii ne même bu xëyoon bëgg a jeexal guerre bi du jeex guerre am ak ñii nga xam ne ay politiciens idéologie lañ damaa ragal bu subaa itam mu dem ba àgg ak ñoom foo xam ne danañ war a ànd di xeex te duñ xeex tam boo demee ba tey ñu ne la Arabie Saoudi ak Iran ña ngay juboo am na lu mu la war a jàngal Guy Marius Sagna ak Mimi Touré ànd nañ am na lu mu la war a jàngal ndax
gis nga Sénégal ak lu la waay mën a wax le 25 février 2024 day am ay élection Macky Sall dina ci bokk du ma ci bokk du ma ko waxee noonu waaye bu ci bokkoon maanaam bokk na ci dem na nekk candidat suuru le 25 février moom nekkatul président Sénégal parce que sénégalais yi lañ delloowaat seen choix ñu duggaat ci urne yi di xool ba xam danañ ko falaat wala duñ ko falaat kon même moom bu fekkoonte ne dafa gëm ne dina falu maanaam à 90% mais am na 10% yoo xam ne mën naa am du falu ndax ay élection la ñuy dem sénégalais yi ñooy tànn mën naa am ñu tànn ko mën naa am duñ ko tànn waaye léegi buñ ko tànnul nag tànnaat keneen teg ko fee mu war a delluwaat biir këram toog fa di dund en tant que père de famille du nekk day nekk justifiable parce que mën naa am mu joteeg justice wolu ko wala soxnaam wala njabootam waaye léegi est-ce que dafa yaakaar ne sénégalais yii mu jàpp di leen tëj di leen bundu xataal bu boobaa ñoom ñëpp dootu ci soxlawaat kenn dootu demaat wal fajiri ne kaay leen couvrir man ndax ñu ngi may def nangam waaye léegi bu adduna wëlbatikoo comme moom moo mën a yor ab dik toog di bind ab livre ne bii mooy maanaam 2019 bi bu weesoo man du ma laajate nguur te fi mu ne nii kat la mu bindoon noonu daa mel ne ba mu koy bind yëg-yëg bi mu amoon ak tey ji yëg-yëg bi mu am daa mel ne nu róotul waaye léegi lan moo ko wax ne yëg-yëg bi mu am ci sénégalais yi moment bi ñii lay mel di dem est-ce que du mës a soppi ko ba mu war a jaxasoo waat ak ñoom léegi nag loolu na ko bàyyi xel parce que man damaa gis ne amut kenn ku koy wax arrête APR koo seen ma nga naan gaddi te am réew nag ñaar ñu tolloo doole sax bu ñuy xeex maanaam normalut rawatinaa nga ëpp doole nit ba noppi maanaam taxaw di ko wan man loolu laa njëkk a wax Macky Sall